Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 29 janvier 2024 mu mel na rek jamono yi ña ngay libéré ñu bari ci détenu politique yi nga xamante ne rek arrêté woon nañ leen bu ñu xoolee kii di Ibrahima Gueye nay leer dëkk foofee ca Touba borom ku tëj Ousmane Sonko ci kaso bi sa jabar dina la teñi daal dinañ koy rek libéré niki tey ji moom mi Ibrahima Gueye ak yeneen i patriote ku ñu mel ne Lamine Niass daal dinañ koy libéré waaye fii ñuy wax ak yéen yi daal kon ba tey rek nit ñi ña ngay gën a sàkku ñu libéré ndax kat prison boobu moom ña fa nekk fees nañu dell ci ay patriotes yoo xamante ne rek ñu bari ñu ngay wax ne defuñu dara waaye fii ñuy wax ak yéen daal moom Ibrahima Gueye nay leer di patriote bu mag boo xamante ne ñëpp xam nañ ko daal dinañ koy libéré mu dellu ci njabootam tey ci tonde ak lundi 29 janvier 2024 mu doon loo xamante ne patriotes yëpp rek ñu ngi ñaan ñu gën a dolli libération yi parce que kat détenus yi jàpp ne rek ñoom defuñu dara te sax dañoo rek war a rek participer ci présidentielle yi ndax kat ku ne xam nañu yor nañu ay électeurs te dañu génn voté ji